waaw alhamdulilah ñu ngi nuyu bu baax sunu mbokku auditeurs yi mbokku auditrices yi ñuy suivre fii ci Asfiyahi FM di rafetlu rek vraiment couverture bi nga xamante ni moom ngeen di def depuis démb ba léegi di jëm ci xew-xew bi nga xamante ni xëy na sax mën nañ ko bañ jàppee xew-xew waaye lu naqarlu la ndax àdduna moom ñenn ñu duñu defar ñenn ñi di yàq. waaw te lu jëm ci àll sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu suñ Pape Malick Sy amoon yéene pour ñu defar ko mu dénk ko fédération des daayira Tidiane bu Dakar ak banlieue bi nga xamante ni tey man maay président fédération boobu ñu ànd seek ARACAS mooy association des riverains des Ali Khalifa Ababacar Sy boobu ba léegi nag ñaari at a ngi nii vraiment ñun suñu collaboration yi sincère la yu tegu ci liggéey ñu defoon ci nag nettoiement mooy le 4 juillet bi passé defaroon stèle bi nga xamante ni foofu la Sëriñ Mansour radiyallahu taala anhu ak Cheikh Abdoul Aziz Al Amin radiyallahu taala anhuma ak xalifa bi fi nekk Sëriñ Babacar Sy Mansour ak Sëriñ Maodo ak imam yi ak muxaddam yi foofu lañ taxawoon ak Mamadou Diop mi fi nekkoon yal na yàlla yokk leeram ba defoon inauguration boobu moo tax bi ñu waxee ni dañ koy nettoyer ñu ne nañu reprendre stèle boobu defaat ko karale ko defaat ko ay verre ba mu sécuriser wu ñu def ko vraiment def bu mucc ayib ba ñëpp kontaan ci ñëpp ñaan yàlla buñ ko waree inauguré waat incha allah yàlla na yàlla dogal ñëpp fekkee ko mu nekk bés bi nga xamante ni bés bu am solo la ci biir Cap-Vert ndax Sëñ Babacar moo toll noonu su nit ñi waaye gis nañu nag nit ku nekk rek ak doyadeem vraiment ak góom bi nga xamante ni moom moo nekk ci moom démb ci suba ay 8h30 la ma suñu responsable yi informé en tant que président dama daal lii moo fi jot a xew ñu envoyé ma image ak photo yi suñu kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci xadar ba jokkoo nañ seen ñoom le matin envoyé leen ko ñoom it ñu mën ko gis xam ni loolu la waaye comme que dañoo nekk dans un pays de droit am na ay yoo xamante ni moom la ñu fi teg ci Sëriñ Abdou Aziz Al Amin daf ñu doon wax naan lépp loo leen di def na ngeen ko teg ci yoon na ngeen teg seet loi yi lan la laaj ak dëkk bi lan la laaj ngeen doxalee noonu ci loolu lañ ñu yaree moo tax biñ ko yëgee démb ca la ñu wax si sunu biir fédération bi ñi nga xamante ni seen xel màcc na ci wàll yooyu ñu mën leen dénk dossier boobu ñu ne leen daal na ngeen ko say ko xool lu mu laaj ñu def ko ba keroog ñuy xam kii ka def lan la lan moo ko animé ban intention la am est-ce que nangam ñu xam lan la ndax loolu dinañu permettre ci vraiment ñu mën a avancer ci leneen li ci des rek mooy njaboot yi nga xamante ni Sëñ Babacar Sy dafa feeñ ci seen xol ñu ngeen di gis ñu ngi réagir à travers les réseaux sociaux ñu ngi réagir à travers la presse vraiment ñu ngi leen di masawu ndax tamit nit ku nekk ak que yàlla dogal mu nekk ci sa xol Sëñ Babacar Sy moo fees xolu nit ñi yàlla dogal nag lii bu xewee ñoom ñu koy mettitlu dañuy wax rek incha allah nañu ànd ak xel ànd cee xalaat li nga xamante ni à notre niveau di fédération bi mu nekk lu structuré am ay papier am yooyu yëpp loolu la ñu war jox nañ ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo seen xel màcc ci loolu te ñu nekk ay fondé ci loolu jox nañ leen dossier boobu pour ñu mën ko topp voies yi nga xamante ni yëpp état bi am na ko pour ñu mën a xam kan la ak lan mooy intention mag ci loolu yooyu nag lañ leen ci doon jox depuis le matin ba léegi moo tax fédération bi daanaka communiqué gul lu jëm ci wàllu boobu parce que balaa moo communiqué il faut que mu am élément de base yi nga xamante ni yëpp loolu la war a am jële ci jëfa dëkk waxtaan nañoo ñoom église bi à côté jot nañu prêtre bi am na yu mu ñu waxtaan police bi tamit noonu ak bureau des passeports tamit noonu vraiment éléments yooyu yëpp la ñuy dajale bu ñu dajalee éléments yooyu ba pare nag doo ko wax ak la communauté bi ginnaaw bu ñu waxee kilifa yi ni lii mooy éléments yi ba pare après lépp luñ ci war a taxaw rek ñu war ko taxaw waaye daal bàyyiwuñu ko noonu sëñ Babacar nag sëñ Babacar la waaw vraiment ku nekk woote na waa kër Maam Borom Touba woote nañu waa jàngu bi woote nañu waa Seydina Limaamu yi woote nañu ndax sëñ Babacar Sy moo toll noonu ci xolu nit ñi doon homme universel moo toll noonu kon bu dara dalee ci béréb bi nga xamante ni dañ ko tuddee mag ñëw inauguré ko ñu jël nataalam def ko fa bu fa dara wàccee si nit si ay ñaawteef fokk ñëpp mettitlu ko dañu wax ni tamit di profiter de l'occasion parce que ku toll noonu boo demee ci yenn dëkk yi yenn rue yi
ñu ngi tuddee ay nit ñu ngi jël ñenn ñi ñu ngi koy nataalee ay statue ñi ay sculpte di wax ni béréb bi diw la diw mi dafa benn nataalam moo xam statue la moo xam ne ba fii ci sunu réew di nga gis tey fi ñu defar président Senghor da ngay gis ñu defar benn statue Senghor pour wane ne fii la boo demee Cheikh Anta Diop da ngay gis ñu dafa Cheikh Anta Diop wax na ni fii la kon ale bu ñu tuddee sëñ Babacar Sy jekk na ci xar kanam ñu defar fa photom bu rafet ñu xam ni vraiment moom la ñu tuddee tey ale bi boo demee Cambérène da nga fay fekk Seydina Limaamu yàlla yokk leeram boo demee tamit ci arrêt Serigne Fallou da nga fay fekk boo demee ci arrêt Cheikh Sidaati Cheikh Sadbou Parcelles da nga fay fekk tam dootu ale yi nga xamante ne ñu ngi koy tuddee borom kilifa yu baax yi wax ni kii lañ ko tudd ci intention boobu rek moom moo ci nekk waaye tamit nit ku nekk ak sa feebar fu mu toll ci sa wàllu xol ak nit ku nekk sa intention yi fi nga toll comme que amaguñu l'ensemble des informations moo tax service yooyu ñu ngi dox li ñu war a dox ba ci rek ñu am information yi nga xamante ne war nañ ko ci am li nga xamante ne nit ñi war nañ ko ci xam ñu mën nañ ci informer wax li fii nañ ci toll ci wàllu liggéey jërëjëf sëñ Abdou Sarr Paye di fàttali ne yaa nga ca fédération des daïra jeunesse Tidiane bu Ndakaaru ak yaakaar naa bu ñu ne Ndakaaru sax ci Sénégal wërngal këpp la ñuy daal di wax di leen jaajëfal ci seen teewlu waaye di leen wax ne nag ñu ngi de tout cœur avec vous ñu ngi partagé wu li nga xamante ne moo di métitlu ndaxte kuy defar da nga koy encouragé ngir la muy defar mu gën ci am ak ko yokkute